te wax yàlla daf koy àtte ëllëg am na ñoo xam ne gëmuñu loolu dañ naan jëf la ñuy fay bàyyi wax ku ko weddi it weddi na alquran saa su nañu fàttali ko qaalat al yahud yadullahi maglulatun gullat aydihim wa lu'inu bima qaalu yahud yi dañ ne woon yàlla loxo bi dafa dagg maanaam daal du joxe di ko ŋàññi yàlla na ñoom ñoo ñële seeni loxo dagg loxo bu dagg wala loxo boo xam dañ koo tënk jéng ko mënta làmb bay joxe yàlla ne ñoom lañ jéng seeni loxo dagg ko te loolu ñu wax dana ko toppanteek ñoom lu'inu bima qaalu bal loxoy yàlla li wér te wër mooy yadaahu mabsuutata am na it koo xam ne yàlla dane ci wax la ko fayee te jëfagut fa asaabahum allahu bima qaalu ku dégg alquran mu neex ci moom balaaxa bi ak bayaan bi mu tur ay ronkoñ ni lii dey loolu mooy ñi nga xam ne ay littéraire lañ fu wax damme xam nañ ko jàng alquran ñu ne tekk ba yàgg seeni ronkoñ tuuru ñu ne ko lii waa ji wax moo leen daaneel mu ne lu tee ba duma daaneel loo xam ne wóor nañu ne du waxi nit wóor nañu ne kii mu jaar ci moom xam nañ ko démb xam ko barki démb ci jub ak maandu lu tee ba duñ ko gëm ba lu tee ba duñu jooyloo yàlla ne loolu ñuy wax di ci laa leen fayee jannatun tajri min tahtiha al anhar xaalidina fiha kon boog wax dañ koy fay te waa ji jëfagut dara wax dañ koy fay loolu alxuraan la